بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما sanguy fa baax yi faral di topp seen chaîne Le Message TV ci waxtu wu nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina ci waxtaan yu am solo yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu ne ñi ñuy suivre ñëpp nag moo xam ci biir réew mi la wala ñi ñuy faral di topp ci biti réew mu mel ni tey nag ñu bëggoon a poser benn problème ci baatu immigration clandestine ñu di ko tuddee Barça wala Barçax mu mel ni coow li nag daf ci xaw a bari tuuti ci ñu bari di wax ni ku dee ci géej gi danga xaru ma bëggoon nag andi ci man tamit sama déggin bëggoon poser question fan lañu teg ku dee ci géej gi danga xaru ndax bu fekkee ni borom bi subhanahu wa taala moom moo tàggatalal doomu aadama ñetti yoon benn nga voyager jaar fil barri te mooy ci jéeri ji moo xam da nga dugg voiture wala nga dugg saxaar wala nga dugg lu mu mën di doon loolu voyage la te pourtant même voyage boobu noonu am na risque wala yàlla tàggatal la nga def voyage boo nga xam ni da nga jaare tabarkal la ci jaww ji te mooy nga jël avion te pourtant même avion boobu ngay jël pour voyager pourtant am na risque wala nga voyager benn nga jël gaal wala nga jël bateau te pourtant bateau bi ngay jël wala gaal gi ngay jël am na risque léegi nag ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg a wax ni ku dee ci géej gi da nga xaru ma bëggoon na xam nag fu ñu teg loolu ndax soo waxee ni ki dee ci géej gi dafa xaru mais ki doon voyager jaar ci avion bi bu dee dafa xaru mais ki doon voyager aussi dugg oto bu dee dafa xaru problème bi du problème mu ay xaru ak ñàkk xaru shaa'ir bi dafa wax ni man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi ndax tanawaatil asbaabu wal mawtu waaxidu dafa wax ni seen nga àdduna bi ñu toll ku jaasi reyul tamit leneen rey la te aussi xaru dafa am ay règle dafa am ay principe bala ngaa xool nit ki ci li mu dee nga xool moom lan moo nekkoon yéeneem mais ñiy jóge fii nii di voyage di jël gaal ñu di ko tudde mbëkk mi mais seen yéene nekkul woon yéene dem dee yi li nekkoon seen yéene mooy yéene àgg mën a liggéey tekki pour teral seen bopp waaye teral tamit seen famille te beneen bi des mooy ki jël avion bi mais kooku dafa paas dem tukki ki jël oto kooku dafa paas pour dem tukki mais en même temps ñi nga xam ni dañuy dee ci géej gi doonte xam nañ ni ay risque la mais ñoom tamit dañu paas pour dem tukki problème bi nekkul ci problème mu dafa xaru ak xaruwul ndax ki xaru yéene mooy damay dem dee yi am na lu ko metti mu gis ni moom dundam mënatul continuer di dund mu dem pendre boppam wala mu naan dara pour dem dee mais kooku c'est diamétralement opposé ak ki nga xamante nii mais dafay voyager te yéene mooy dem tekki ji pour teral boppam teral famille li ma la wax sànq nag man la problème bi nekkul ci ñu bëgg a poser xaru na ak xaruwul problème bi mooy lan moo sabab tey
ndaw ñi xam ni géej gi ay risque ngi ci te seen bakken mën na cee des te teewul suba bu nekk mais ci la ñu gën a jël gaal gi pour dem tukki foofu la problème bi nekk ndax ku xool tey à l'heure actuelle àdduna bi fi mu toll nga xam ni tey kenn amatul espoir mais ndaw ñi amatuñu espoir li lay xamal ni amatuñu espoir yaakaar bu tas mën na yóbbi nit ki mu def lu nekk ba tey it man li may gën di jaaxal yow ki nga wax ni dafa xaru te pourtant bu demee liggéey yi dem tekki bu ñëwee mais su génnee enveloppe bu 100 000 wala bu 150 000 pourtant bu la joxee nga kontaan bëgg ñaanal ko seen nga gisuma benn yoon ni solution la ci ki volontaire ba àgg ñu andiwaat ko gisuma benn yoon ni loolu solution la gisuma benn yoon ni solution la ci ndaw ñi nga xamante ni tey mais ñoo ngi jëm pour dem liggéeyi te jàpp ni ci yoonu gaal gi lañ ko mën a defee moo tax amul kenn koo nga xam ni di nga encouragé dugg ci gaal gi pour tukki kenn encouragé wu ko waaye aussi problème boo gis am na sabab bi mooy lan yaakaar naa ni dee rawatina ci anam boo nga xam ni xamoo nan ngay deeyee amul kenn koo nga xamante ni tey bëgg nga ko kon lan la li état waroon def bu fekkoon ni def na ko yaakaar naa ni kon ndaw ñi duñu jël gaal gi dem di tukki mais su fekkee ni tey nit ñi dañu am problème mu dëkk dañu am problème mu lekk dañu am problème mu faj seeni soxla ñu yëg ni tey xaalis bi ñu am yépp ñoo ngi koy dépenser ci loo nga xam ni jaru ko mais kon bu boobaa ku nekk di nga sàkki pexe loolu benn tënk bu gàtt la rekk te mooy ñiy wax ni ku dee ci géej gi da nga xaru nañu bàyyi loolu parce que loolu du problème bu posé wu problème bi posé wu mooy nañu xool lu ko sabab suñu maam Serigne Babacar Sy dañu mës a ñëw ci atam ni ko góor gi est-ce que doo génn nga def discours mu ni waaw discours bi ci lan mu ni ko ndax léegi ndaw ñi ko ci gis bu dorogewul ma ngay naan sàngara wala muy tux mu ni waaw ma génn yedd leen mu ni amul sens dañu war a xool lan moo sabab ndaw ñi di naan ak a tux ak a dorogewu te mooy nañu fexe ba sàngara si bu mu duggati ci réew mi mu jeex yow nit ki yaa ngi koy tere mu jaay sàngara nit ki yaa ngi koy tere mu naan sàngara nit ki yaa ngi koy tere mu utiliser drogue nit ki yaa ngi koy tere mu utiliser yamba te waxtu wu nekk mais yow yaa autorisé loolu di dugg kon déjà mbon boo koy tere nit ki mais dafay fekk booba sabab yi tax nit ki bon mais nga fexe ba loolu du am moo tax tamit aussi nit ñi bu fekkente ni dañ leen di tere ni leen du ngeen voyager ci yoon boo nga xam ni légalul mais dañuy fexe ba tegal leen tamit lu ñu mën a jàpp lu tax seen xel du nekk ci génn dem dee yi